ke sa mbolo mu takku bi mu andal suma djumul pap cheikh sara ke ñomin mam babakar muy wané ni rek fu mu toll ni guddi gi tambali na xam nga ni nak capitaine pratiquement lepp lo xamni liggey la bu ñu amal fi ci champ de course mom moko coordonner mo nek instigateur bi moko don top bi ci mujju rek modi visite bi nga xamni amal nako ci beccëk bi fi ma bayi len ak tafatu tafatu fi ko Yeah.
Oh,